الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñi ngi àndaat ak yéen ba tey ci seen waxtaanu ñaareel ci jotaayu xam-xam yi fas yéene leeralaat lenn ci fiñ tolloon ci téere bi suñu téere boobu nga xam ne moom la ñu nekk muy Jawharun Nafis mu mel ne kon ñi ngi jeexale woon ci fi mu doon waxee naan inni naka man nag xaadimu rasul ahonzu maa ngi muslu min huma ci ñaar yooyu ak texee di ak xumaago xool maa ngi ci muslu bi rabbi sama borom maa ngi ñaan yàlla musal ma ci yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp wa hakaza ni ki noonu nag raddul mazalimi delloo tooje jamiix mboole seen yu addu def na ko lim min shurutiha ci attey tuub indal mutiixi ci aji topp ja waaw kon ñetti condition tuub yi mu la njëkkoon a wax muy réccu ak ñàkk a dellu ca bàkkaar ba ci des ci dundam ak tamit bàyyi mooy yàlla gi fa saasa waaye dafa am ñeenteel mooy bu fekkee ki nga siqal bàkkaar bi doomu aadama la kooku moom na nga koy tuubee mooy nga dem delloowaat ko àqam boobu mooy ñeenteel bi kon li annahu ndax moom fardun farata la faman tarakahu ku bàyyi na ko mu xafifan di aji oyofal ko faqad asa mooy na malikahu buuram ba waaw kooku mooy na yàlla mu ni summa al mazalimu atat qismayni amwalana radan bi gayri mayni ne tooñ yi nag ñaari àq la ñaari xaaj la dalaa wax kon ni la tooñ ki nga xamante ni nii tooñu nit la nee na kooku moom da nga koy delloowaat boroom yàlla doog la ko jégal mu wax na ni tooñ ñaari xaaj lañ ba ci njëkk mooy fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bi lartiyaabi nee na bu fekkee alal la ba ci njëkk mooy alal ak i der akub der nee na nag bu fekkee tooñu alal la boroom alal ja bu fekkee miñ ci ak dundam da ngay dem jël alal ja nga delloowaat ko nee na kooku noonu lañ ci tuube doo lekk alal jàmm rek par maa ngi jégalu yàlla da ngay jël alal ja nga dem delloowaat ko boroom summa iza lam yujadu fal yardudi li waarisihimoo bi laa taraddudi bu fekkee ñooñu nekkuñ fa borom alal ji faatu na wala nekkatu fi nga dem jox ko ñi nga xam te ne ñooy ay ndonoom ñoom ngay fay alal jooju dem delloo leen ko kon loolu ngay tuubee ci alal jooju summa iza lam yujadu tasaddaqa anhum biha kaza xaka man xaqaqa bu fekkee nag ay ndonoom nekkatuñ fi wala gisoo leen da nga koy saraxe ba pare yéene ko yool bi nga xam te ni moom da nga yéene ni borom alal ji moom moo ko moom wa yastaxillu kulla irdin akala bi ghibatin aw qazfin aw shatmin jala waaw mu doog a ñëw ci deuxième bi nga xam te ni moom tooñ nit la ci ab deram nee nag boo tooñee nit ci ab deram ndax lekkoon nga alal deram ba nga lekkoon na nga ko sakkoo daganal wa yastaxilu muy sakkoo daganal kulla irdin bépp der boo xam akala lekkoon na ko bi xiibatin ci jëw aw xasfin wala xas mooy nga diw doomi njaay wala diw bàyyam juru ko aw shatmin wala ŋàññi saaga jalaa boo xam ne feeñ na nee na da ngay dem ba ci ñoom jégul leen in kaana xaadiran bu fekkee ñoom ñi ngi fi da ngay dem jégul leen wa amma in fuqit bu fekkee nekkuñ fi nag fal yuksiran na baril xayran aw yiw la'allahu ndax le moom yajid mu tabe ci am lu baax kon ñi nga yàqoon seen der ca gisatoo leen wala nekkatuñ fi wala faatu nañ fu ñu leen tuddee del wax ci ñoom lu baax bu fekkee bëgg nga yàlla jégal la seen der ba nga lekkoon mu ni yajid muy am shay an dara yoo xam te ne yu waddi dana joxe xaqa kullihim seen ak ñoom ñëpp bi ci moom mustaghfiran di aji jégalu yàlla wala yarju tam yaakaar nag afwa rabbihi jégalu borom kon day fexe toujours muy def lu baax ngir yàlla mën koo jégal bàkkaar yi nga xam ne defoon na ko ngir ñoom di wax ci ñoom lu baax tamit di leen yéene lu baax buñ fi nekkatut mu ni wa xifzahu ak wattoom nag al lisaana làmmeñ wa min fahsha in ci ak caay-caay ci wax lu ñaaw wa min qabihil qawli ak wax ju bon wal miraayi ak werante yooyu yëpp nee na ab jullit war na koo moytu xaqiqatul qawlil qabihi kullama takunu minhu da xayaa in fa'lama muy nag wax ju bon mooy lan xaqiqatul qawlil qabih dëgg-dëgg wax ju bon kullama mooy lépp loo xamante ni takunu da nga nekk yow nit ki mukallaf mi minhu ci moom za xayaa indi borom kersa fa'lama xamal lépp loo xam ne boo ko waxee buñ ko nettalee nga am ci kersa rek nee na xamal ni wax ju bon la mooy tolloo la yente boo xam ne ida lam tastahi fasna ma shita boo amul kersa defal lu la neex mu ni xaqiqatul mira waaw mu ni wa jawazu daganal nañ nag tasrixahu ak leeralam indal balid te aji gàtt xel ja in kaana neem nekk na moom laa yëpp xamadu dégg tal wi xam ak junj ju fi doo xam dana jariñ kon bu fekkee da ngay jàngal nit ba pare boo ko waxee mbir du tax mu xam lañ ci jublu comme ci misaal boo nekkoon pëy du xam ni pëy mooy awra day dagan ci booba nga àgg ci dañ koy waxee pour leeral ko pour mën koo xam ndax laa xayaa fi diin kersa amul ci diine loolu la bëgg wax foofu mu ni xaqiqatul mira yi dëgg-dëgg werante nag inda man dara fa ka xam boroom xam-xam ba xam dëgg-dëgg li mu wax ñu werante mooy lan joxoodu xaqin weddi dëgg baxdama qad zahara ginnaaw ba mu feeñee werante moom mooy fu ñu waxee dëgg rek nga jëm ko weddi nee na loolu mooy werante
wa dafahu aku joñam bi baatilin ci ak neen wa baasin ak lu noona li kurhi xafdil jaahi inda naasi li kurhi xafdil jaahi ngir rek bañ darajaam wàcce inda naasi fa nit ña nga xam te ni moom fu ñu waxee rek day ñëw maanaam du nangu dëgg fu ñu waxee rek mu joñ dëgg ngir bañ rek nit ñi suufeel ko mais loolu mooy werante wa min ihanatin aw intihaari nee na boroom xam-xam tamit nee na mukallaf mi tamit war naa moytu di tuutil nit wa min ihanatin ak doyadal nit aw intihaari wala di ko gëdd li muslimi ñeel jullit aw sabbihi wala ma koy ŋàññi di ko saaga bil aari ci gàcce nee na ab jullit mukallaf war naa moytu tamit di xeeb nit ak di ko doyadal ak di ko gëdd ak di ko xas ak di ko saaga ak di ko gàcceel nee na loolu lépp mukallaf war na koo moytu wa mislu zi taxwiifuhu taxwiifa fi xayri xaqi sharci la taxiifa mais ni ki noonu tamit foo toll di tiidloo nit ñi ak di leen tëkku di tëkku mukallaf mi ak di ko tiidloo rek foo toll ci loo xam te ne du àq sharia du àq diine maanaam defut bu defee mooy yàlla nga koy tiidloo ne loolu bokk ci waaye nag foo toll di ko tiidloo rek ak di ko tëkku nee loolu tamit mukallaf war na ko moytu loolu mbokkum jullitam ndax yonente bi nee na ki gën a bon ci nit ñi mooy ki nit ñi bàyyi ngi ragal aw ayam loolu la bëgg a leeral fii mu ni lakinnahu fi lxaddi wa taasiri mujawazun inda fuxuulil xayri fi xayri xaqi sharci ci àqi sharia laa taxiifaa bul jeng mu ni lakinnahu fi lxaddi wa taasiri mujawazun inda fuxuulil xayri nee nag gëdd nit ak tiidloo ko bu fekkee ci déggub lislaam la maanaam mu njaaloo woon nga koy tiidloo ci misaal wala mu naanoon sànga nga koy tiidloo wala taasir mooy imam bi ci jiite jullit yi ñu am ko def mooy yàlla mu ne kii waral naa ci moom ñu dóor ko nangam yar yoo xam te ni bokkul juróom fukki yar wala dara da koo jël rek moom ab atteer ko def benn yar wala fukki yar ngir dafa xas nit wala dara mu waral ko ci moom nee loolu mooy taxsir ak xupp lañ koy waxee nee loolu dagan nag ci borom xam-xam yu baax ya ci kuy yu borom xam-xam yu baax ya nee dagan nañ loolu wa hakada al yaminu bi talaaqi muharramun wa laysa bi ittifaaqi Sëñ Tuubaa nee na ni ki noonu tamit foo toll di waat booy fas soxna di ci waat nee loolu nag araam na waaye nag am na ñoo xam te ne daganal nañ ko li xabari nahyi an il yamini bil itqi wa talaaqi fi tabyini ni ki noonu ndaxte am na xadis bu ñëw boo xam te ni dafa tere nit ki di waat ci ci fase ak ci goreel ab jaamam yooyu nee na am na xadis yu ci ñëw wa man biha ataada ala tartibi fa innahu yakunu za ta'dibi koo xam te ni da koo tàmm di ko def toujours nee na kooku nag dañ koo war a yar is laysa yaxlifu bika talaaqi wal itqi aadatan si wal fusaaqi li tax ñu tere ko nee na kàccoor yi rek ñaari ñoo koy def kàccoor yi ñaari ñooy waat ci fase ak ci daga ak ci goreel ab jaam is ndax laysa yaxlifu déet du waat bi talaaqi ci fase wala itqi ak ci goreel aadatan ci aada si wal fusaaqi lu kàccoor ya xifzahu min alxarami basara laa yanzuran maa lam yajus an yanzura nee na wa xifzahu mukallaf mi it war nay wattu basarahu ab gisam min alxarami ci lu araam laa yanzuran bu mu xool mukk maa la nga xam ne lam yajus daganut an yanzurahu mu koy xool kon mukallaf dafa war a wattu ab gisam kon ndax alxuraan moo ko wax waxdud min sawtik alxuraan moo ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim lil muminina yaxudduna min absaarihinna nit kon dafa war a damm ab gisam ci lu araam loolu nag mooy awray jigéen wala lépp loo xam te ni nit ki da koy nëbb bañ ko gis mu ni ka nazarin bi nazaratin lil muslimi tuzihi laa li fasiqin aw mujrimi muy mel ni ngay xool ab julit xoolin woo xam te ne da koy lor maanaam xoolu bëgg koo yàqal xoolu iñaan daal la bëgg a wax waaye nag bokkut rek nit ki di def ak kàccoor wala muy am lu muy def nga koy xool ngir xupp ko bëgg mu bàyyi loola di ko xool bëtu li ngay def baaxut noonu loolu dara nekk ci moom mu ni bal waajibun alayhi fi ma shuria hijraanuhu nasihatan li yarjia neen dafa war ci mukallaf mi sax ci li nga xam te ni wareef na ko mu gàddaay ki nga xam te ni day def lu mel noonu ngir laabire ko ngir mu delsi bal li fi nekk nag waajibun dana war alayhi ci mukallaf ma fii maa ci la nga xam shuria waraleef na ko ci lislaam hijraanuhu muy gàddaay nasihatan ngir laabire li yarjia ngir mu dellu kii def ak mooy yàlla da nga ko war a gàddaay donte da nga koy mere ñetti fan sax dagan na nga mere ko ñetti fan ngir mu bàyyi mooy yàlla gi mu ni wa manahu nazara lin nisaai al ajnabiyaati wa kal xasnaa yi nee na jigéen ñi dañoo araamal di xool jigéen joo xam ne ab jàmbur la waaye it ñu araamal tamit jigéen ñi seen bopp sax ñuy xoolante ci seen biir bu fekkee fitna dafa am te loolu ku ne xam ne jamono ji méngoo na lool ndax li ñuy wax sixaaq muy lesbienne
booba xamaguñ woon dana am ci ñoom teewul dañoo tere woon sax jigéen ñi di xoolante seen biir xoolu bànneexu mu ni min kulli suratin ala iltizazi ka amradi rijaali fahdar haadi nee na sax xool bépp melo woo xam te nii dañ koy xool di ci bànneexu moo xam photo la moo xam télé la moo xam lu mën a doon dañ koy tere ni ki noonu sax góor gu way toyalu lañ koy wax maanaam xale bu góor waxumbaane bu góor sax dafa araam ci nit moroomu góoram mu koy xool yenn xool yi ngir ragal rek fitna di ci am gis ngeen góor jigéen loolu bokk na ci li ko indi tey nee na fahdar moytul haadihi yi ma la wax wa minhu bokk na ci li araam ci mukallaf tamit nasaratun xool ala ihtiqaari ci ak xeeb xool nit xoolu xeebeel diw kat ab nangam la moo tax nga koy xoolu xeebeel googu nee na kazaani ki noonu li taxwiifin ngir di ko tiitloo tamit xool nit di ko tiitloo ak di ko napp aw intihaarin wala di ko gëdd comme ni mu ko waxee woon sànq mu ni wa yadmanul aina ma qad halaka bi aynihi kama raisu qad haka nee na wa yadmanu day garanti rek al ainu aji gis ja mooy ñi nga xam te ne luñ xool mu yàqu am na ñoo xam yàlla day nat luñ xool mu yàqu te lu sax la ci lislaam nee na kooku nag bu xoolee fi jàmbur ba mu yàqu da koy garanti da ko war a fay da ko war a fay maa la nga xam ne qad halaka alag na ko bi nafsihi bi aynihi ca bëtam ya kon boo xoolee fi jàmbur ba mu yàqu da nga ko war a fay kama na nga xamante ni qad haka nit la ko ar raisu kilifa ga borom téere bi lay wax mu ne wa yusjanul mihyaanu xaysu ishtahara bi durri fi manzilihi il xabara nee nag kooku nga xam ne lu mu xool mu yàqu nag dafa dagan ci lislaam ñu tëj ko kaso ndax dafa siiw ci lor kon dañ ko war a tëj kaso ba nga xam te ni du dem di yàqal nit ñi dañ ko war a tëj ci këram waaw dañ ko war a tëj ci këram nee na ay wattal alxabara xibaar ba nee na dafa bëgg wax ne loolu ab xadis la daal boo xam ne yonent bi nee na ki nga xam te ne day yàq alal jàmbur yi saa yu xoolee mu yàq tam jublu ci di ko yàqal dañ ko war a tëj ci këram bañ mu génnati loolu lépp ngir sàmm jullit ñi rek wa xifzuhu aljawaariha albatnu lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan mukallaf nag nee na wa xifzuhu dafa war a wattu aljawaariha cëram ya wal albatna biir ba lisaan ak làmmiñam nit kon war naa wattu ay cëram war naa wattu biiram du ci def lu araam mukk war naa wattu aw làmmiñam du ci wax lu araam mukk farjun ni ki noonu pëyam muy awraam war na ko wattu tamit ñaar yooyu moo ci gën a dansé rek muy pëy ak làmmiñ ndax yonent bi nee na ku ma garanteel làmmiñam garanteel ma pëyam ma garanteel ko àjjana warij laa ne ak ñaari tànkam yi bu mu ci dox lu araam mukk wa ay naa ne ak ñaari bëtam yëpp bu mu ci xool lu araam mukk waye daan ak ñaari loxo bu mu ci def lu araam mukk kon cër yi dañ ko war a sàmm kon saabiuha al uznaani min man laha raa an il maasi xaaza qasdan ajmaa nee nag juróom-ñaareel bi cër bi mu war a wattu nag mooy ñaari noppam ñaari nopp ni ñu ko wattoo mooy bu ci diglu araam bu ci diglu misik bu ci diglu ku ñuy xas bu ci diglu ku ñuy jëw bu ci diglu loo xam te ne lu bon la bul sàcc tamit diglu nit ñi ak di leen yërndu ci say nopp yooyu yëpp nee na dafa araam mu ni man koo xam ne raxa watt na laxaa ñeel yooyu anil maasi ci ay mooy xaasa dana làq qasdan ci ak jublu aj mahaam boole seen maanaam kooku ku nee na ku wattu cër yi yëpp nee na ku wattu cër yi yëpp maanaam da nga fexe ba cër yooyu yëpp da nga texe ak ñoom ba duñu mooy yàlla mu ni is kullu udwin saaxi minha qaabalat baaban min an niiraani fii ma qad sabat ne juróom-ñaari cër yooyu cër bu ci nekk nag dafa jàkkaarloog ab buntu ci sawara cër boo ci wattu rek mu mën a mooy buntam ci sawara li bëgg a wax mooy kon cër yi day dugal nit sawara nee na ndaxte kullu udwin bépp cër saaxi yow sama àndandoo min xaa ci cër yooyu ma wax xaabarat jàkkarloona baaban ako buntu me niiraan ci sawara fii maa ci la nga xam ne xat sabat sax na wa kullu man xafizaha la yadxulu baaban min al biibaani fii maa yunqalu muy wa kullu man képp koo xam te ne xafizaha wattu na cër yooyee laa yadxulu du dugg moom waaja baaban ci ab buntu min al biibaan ca buntu yooyu buntu sawara yooya fii maa ci la nga xam ne yunqalu tuxaleef na ko mu ni wa kullu udwin bépp cër nag xat asayta mooy nga abadan ba faaw bi xaa ci moom tadduxul dana dugg bi xaa ci cër booba baaba xaa ab buntam xadan ëllëg nee na cër bu mooy yàlla na ci cër yooyu bu ëllëgee day dugg sawara ci buntu day dugg ab buntu ci buntu sawara yooyu mu ni bokk na ci li war mu kàllaf nag wa an yuhibba muy bëgg lil ilaahi ngir yàlla zil anaam borom bindeef ya shaxsan jëmm wa yubghida muy bañ la koo ñeel ko laa lil xutaam déer ngir pañatum àddina nee nag ab julit wala mu kàllaf dafa war a bëgg nit rek ngir yàlla buy bañ tamit mu bañ ngir yàlla waaye bu mu bëgg ngir bu mu bañ nit ngir pañatum àddina buy bëgg na bëgg ngir yàlla buy bañ na bañ ngir yàlla wa ahbibil muumina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani mu leeralaat naa ne wa ahbib na nga bëgg al muumina julit ba
lil imaani ngir pas-pasu ngëm ba te moom wal tubixit te nga bañ al kaafira yéefar ba lil kufraan ngir weddi gi mu weddi yàlla kon booy bëggal ngir yàlla booy bañam ngir yàlla mu ni walaw ataa doonte dikk na ilayka ci yow bil jinaaye ci ak tooñ zaaka moom julit moom yéefar boobee zaaka kële waza ak kii bil maali ci alal zil kifaay di borom ak doylu maanaam bu fekkoon tey jii nit dafa ñëw ci yow yor alal am keneen ku ñëw ci yow tooñ la nee na bu boobaa téewut rek booy bëggal ngir yàlla booy bañal ngir yàlla waaye bul xool alal ja kon nit ki la tooñ donte ab julit la na nga ko baal ngir pas-pas ba ca moom waaye borom alal ji nag donte dalaa jublu fonk la na nga ko bañ ngir kéefar ga ca moom loolu la bëgg a wax wa an yakuna amiran bi rushdi wa naahiyan li nusxatin an diddi nee na itam nekk moom mukallaf bi fu mu toll di digle ak njub wa an yakuna muy nekk amiran di aji digle bi rushdi ci ak njub wa naahiyan di aji tere li nusxatin ngir laabiri an diddi ci safaanub lu baax safaanub rushdu mooy ak mbon foo toll kon ngay digle lu baax di tere lu bon ngir laabiri nit ñi lakinnahu lahu thalathatu shurut dakaraha fi sharhi cheikhuna al muhit nee nag waaye loolu nag am na ñetti condition yoo xam te ni borom téere bi di borom xam-xam bi nga xam te ni peeg na xam-xam yu bari di borom laxdar yi nee na tudd na ko ci sharaba anaytu fil jawaazi wal wujubi fa haaka addaha ala tartibi nee na lim ci jublu mooy anaytu jublu naa fil jawaaz ci dagan nga wal wujubi ak warga fa haaka jàppal addaha ab limam ala tartibi ci ak toftale ay an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mafdiyan li sharrin akbari wa an yakuna qadiran zul amri ala al izalati bi xayri nukri kon condition yi tax nit ki di digle lu baax tere lu bon lay wax mooy ba ci njëkk nee na mooy an yakuna mu nekk aaliman di aji xam bil munkari te la ñuy def ni lu bon la nit ki buy def lu bon na nga bàyyi ba xam ndax li muy def lu bon la wala déet atte ba doog ko koo tere kon doo ñëw rek ni diw li muy def baaxut te yow leeru la ak di ko tuumaal kon na nga bàyyi ba xam ne kii li muy def lu bon la nga doog koo jéem a tere ba pare nag condition ñaari mu walay sa mafdiyan li sharrin akbari te it kii def lu bon nga bëgg koo tere ga bu naree indi meneen musiba mu gën a rëy tere ga nee na boobaa jëru nga koy tere bàyyi ko kon condition ñaareel bi mooy ki ngay tere muy def lu bon fexeel ba bu ca ayu gën a bon juddoo bu ca ayu gën a bon naree juddoo tere ga dafay daal di du ko jarati ndax lu bon rek nga bañ kon lu bon des ko faje lu bon wa an yakuna qadiran zul amri ala al izalati bi xayri nukri wa an yakuna muy qadiran di aji kattan zul amri di borom ndigal ala al izalati ci dindi bàkkaar ba bi xayri nukri ci dul ak weddi maanaam yow muy tere na nga am capacité mën a tere nit ki ngir mu bàyyi kon ñetti condition yooyu la tere lu bon am mooy nga xam ni lii lu bon la ñaareel bi nga xam ni lii kat mën nga koo saafara te du jur ayu gën a bon ñetteel bi mooy lii kat su ma ci waxee dina deñ yow su la leeree ni yow doo kenn nga xam te ne nit ñi duñ la déglu jërul ngay nekk di coow bu mënta ñàkk nga dem si kilifa nga xam ne boo waxee ñu dégg ko fexe moom mu tere ngir moom bu tere ñu dégg ko kon yow kiy tere lu bon tamit fokk mu nekk koo xam borom ndigal la borom kàddu koo xam bu waxee nit ñi dañ koy déglu mën a def lam tere mu ne wa sharatu izna imamin fiihi maa al adalati bila tamwihi ni ki noonu tamit condition leen te nañ maam yow muy tere lu bon nga am ndigal ci sa kilifa maam bu fekkee julli dañoo am njiitu julli mu digal la yow ngay tere ak a bàyyi suñu rem rek di ko defal sa bopp di tatawax di ko defal sa bopp il faut imam da lay déclarer d'accord ni yow d'accord na nga dem di tere lu bon ak di ko digle mooy imam julli di bu fekkoon julli dañoo am imam tey waaye amatuñ ko mu ni wa qiila inna zayni lam yakuna shartayni fi l amri daxi taxmina nee na ñaar yooyu nag moo mujjee wax muy maanaam man koo dindi boo waxee mu dañ ak ndigalul imam sëñ Tuubaa nee na loolu nag daa am ñu ko wax rek waaye nee na loolu daay am nañu ni nekkut ay condition ci yooyu bi ci ëpp solo daal mooy kon na nga xam ne lii lu bon la te na nga xam ne mënut a indi ay wu gën a bon tamit ñaari condition yooyu nee na moo ci ëpp solo waaye nee na yeneen ñaar yi nag moom am nañu ko wax rek waaye nee na bàyyil daal naxe gi bàyyil di jéem a tappale gi ci loolu wa jaa aydan chartu kawnil munkari fi zahirin min duni tajsiisin duri nee na it bokk na ci li borom xam-xam yi wax wa jaa dikk na aydan ba tey chartu kawnil munkari condition nekk bakkaar bi fii zahirin ci ak feeñ maam kiy def bakkaar maam na nekk loo xam te ni bakkaar bi ma ngi koy def ba ñëpp gis ko waaye nag duuna taj siisin duri maanaam bu mu nekk koo xam da nga ko espérer ba xam ne ma ngi koy def
kon nit ñi bu ñu nekkoon ci seen biirum néeg di mooy yàlla yow muy tere ak a digle sa yoon dafa ci biir néeg ba fañ làqatu di leen ko tere maam nañ ko def ci biral ba ñëpp xam ne ñii ni ngi koy def nga doog a dem di leen ko tere waaye sa yoon nag di leen di def espionnage di làqatu di leen yërndu ba gis leen doo ñëw commencé bëgg leen ko tere Omar mos na ko def radiyallahu anhu am kër gum dégg rek dañu mooy yàlla ba dem tëb miir fekk bett leen commencé wax ñu ne ko yére la nga def sax dafa araam ndax yonente bi nee na alxuraan ne wala tajassasu bu leen espionnage Omar daal delluwaat dem ñibbi nangu dëgg xam ne moo juum kon nit ki buy def bàkkaar même soo ko déggoon ni mi ngi def bàkkaar su yoo dem di ko gëstu ak di ko wuññi waaye dañ ko war a bàyyi ndax yàlla suturaal na ko su demee ba feeñ nag wala mu koy def ca kaw nar ca yu bàyyi nit ñi bu boobaa nag ngay taxaw yow pour jànkonte ko ak moom bañ koo def moo tax mu ni walistiraaqi sam'i wa stinshaaqi raihatin ka fi'li nifaaqi nit ki noonu it boo gisee nit ki booy dugg ci biir nit ñi da ngay dox ndànk ngir bëgg a dégg li ñuy wax ba xam dañ lay jëw wala jawuñ la nee loolu it dañ koy tere nit ki noonu it boo gisee nit ki di xeeñtu ba xam mi ngi xeeñ sàngara wala mi ngi xeeñ cigarette wala mi ngi xeeñ yàmba nee loolu tamit du ak maandu dañ koo tere kon ab jullit dafa war a suturaal mbokkum jullitam moo tax wastinshaqi raihatin ak di sàkkoo xeeñtu ak xet moo xam xetu sàngara la nee ka fi'li nifaaq yi nee loolu naafiq yi ñoo koy def moo tax mu ne wala muy jus daganul nag baxsun gëstu anil lazi tatam ci da nga xam ne nëbb na ko moom jullit bi ab jullit li mu nëbb moom kenn suñu te dem di gëstu loola fii saw bi moo xam ci mbubam la ko nëbbu aw fii dukaanihi wala ci palaasam naam waaw nee na ab jullit nag suñoo dem ci këram di wuñ nii la nga xam te ne nëbb na ko wala moo xam ci mbubam la ko def wala ci palaasam boo gisoon ci mbubam lu mel ni biteel sax te leeru la lu mu doon amoo droit dem di ko gëstu loola lu mu doon amoo droit tamit naan diw day naan sàngara amoo droit tamit gis ko di ko xeeñtu ba xam lu muy xeeñ kon lislaam lu maandu la te ku suturaal mbokkum jullitam la jullit dafa war a suturaal mbokkum jullitam moo tax suñ bi dañu ko leeral noonu aw fii yadayhi wala sax mu nekk ci loxoom lu mu téye ci loxoom xamoo lu mu doon nga est-ce que waa ji yorut cigarette xaaral ma xool ko ba xam lu mu doon aw bi daarihi wala ci këram maxan mboole seen bal li fi nekk daal kullu za lii lépp kaana nekk na xaraaman lu araam mu ni xaa loo xam te dañ koo tere yooyu yëpp neen dañ koo tere waxlam xamal nag yow ngóor si bi anna al amra naka ndigal wan nahyi ak tere jalaa feeñ na baynahuma seen diggante talaazumun ak taqalikoo te am ma daa seetlul kon tere ak ndigal nee dañoo taqaliko dañoo warloo maanaam dañoo warloo na ko firi fii mu ni fa man nahaa an ay shay'in qad jara fa innahu bi aksihi qad amara nee na ku la tere mbir rek xamal ni safaan ba la digal ku la tere mbir safaan ba la digal ku ñu la bul naan sàngara li mu bëgg mooy nga bañ koo naan ku ñu la bul tux lu mu bëgg mooy nga bañ ko tux moo tax muy tere ak ndigal moom dañoo taqoo ku la tere dara rek ku la digal dara rek tere na la safaan ba nee na wa yaxrumu dana araam nag alkibru rëy alayhi ci moom mukallaf ma wa riyaa ak ngistal rëy ak ngistal dafa araam ci moom wa kadibun ak fen namimatun ak rambaaj fal tadriya na nga xam yooyu yëpp dana leeral mooy lan moo tax mu ne xaqiqatul kibri dëgg rëy nag bi kasril kaaf bi ci kaaf ga nga xam te dañ ko maas ki nee na wa bi sukkoonil bàyyi ak ci sukkoonu baaga mooy abbu gi kibru bilaa xilaafin ci lu ak wuute xul waxal ni mooy lan rafxu nafsin yëkkati sa bopp maa katmil xaq ak nëbbu dëgg foo toll da ngay bëgg kawe kaweelu ba pare dëgg moom da ngay doo ko wax mu ko nga nëbbu dëgg maa taxasumin ak màggu-màggulu wa xamtil xalqi ak xeeb bindeef yi nee loolu mooy rëy bañ dëgg di rëyal sa bopp ba pare xeeb nit ñi nee loolu mooy rëy xaqiqatu riyaa dëgg-dëgg ngistal nag lalal ak kaas yi fañ ñu muus ña iqaaxu qurbatin mooy tabbal ak jaamu yàlla li qasdi naasi ngir nit ñi di def jaamu yàlla ci nit ñi rek a tax booy woor nit ñee tax booy julli nit ñee tax la mbokk ma doon wax di julli di naafila xam naa Mbàkke la sant di julli di naafila gars yi naan mara bi de moom ni mënee julli maanaam mooy dama cee boole woor sax di li ngeen ci xamut mais loolu mooy ngistal mu ni wa huwa moom nag la daa imaamina ci suñu imaam ba al-Ghazali di imaamu Ghazali borom xam-xam bu mag la mi ngi tudd Muhammad ibnu Muhammad al-Ghazali ñu ko daal dakkantele Abu Hamid muy borom xam-xam bu mag a mag bokk ci ngirum imam Shafi'i waaye di bokk ci niti tasawuf yi gënoon a kawe ci xam-xam mi ngi faatu année bu ñuy wax 505 bu ma juumut ci la faatu al imaamu Ghazali borom xam-xam mag la woon Sëñ Tuubaa fonk lool nag di indi ay waxam yu bëree bëri moo taalif téere bi ñuy wax Ihyaa'u Uluumuddin mu ni Ghazali moomu nag nee na dëgg ngistal ca moom iksaaru taatin mooy bari ay topp yàlla maal mahaali ak i kawe jëf yu baax li koy yéenaa la ngir mu am nag fii quluubil qawmi ca xoli nit ña
manzilatan ab place ajibatan bu yéeme fi raw mi ci sàkku ga mooy foo toll rek di jaamu yàlla ngir bëgg rek nit ñi teg la fi am te loolu moo xew léegi nit ñi léegi daanaka koo ci gis rek ma ngay guddari sikkim di sol ay yére yu weex kaalaw ba daj fu mu toll boo waxee mu sëgg du nangoo xool sax ci suuf loolu lépp rek di ko def ngir bëgg rek nit ñi diw ak a baax ba mbooloo mi topp ko noonu la ñu wutee mbooloo léegi suufal sa bopp ngir am mbooloo loolu nee na imam Xasaali nee na loolu mooy ak ngistal yaa nañ ci yàlla musal nee na ngis xaqiqatul kadib bi dëgg-dëgg fen nag moom boo ko bëggee xam mooy ixbaaruka mooy xibaar sa maa la nga xam lam yëkku nekkul saabitan di aji sax bi xawlil ulama ci waxi borom xam-xam nee na fen moom mooy wax lu amut fen mooy wax lu amut waxoo moom fen na xabixun lu bon la mujibun luy warlul la isa jala bu feeñee laxnata zil jalaali rëbbug borom màgg muy yàlla fii maa nuqilaa la nga xam ne tuxaleef na ko nee na fen nag moom lu bon la loo xam te nii nit ki bu fenee rek yàlla da koy rëbb nee na is ndax day laa yaminu du fen a shaxsu jëmm ji illaa xaraja lu dafa génn kasibatuhoo fenam ba min fii ci gémmañam su ma sax yi da topp mu yéeg fa tabluxul arsha ba àgg ca aras allazi ma nga xam ne ala makaanin mooy place ba gën a kawe su ma taxul topp muy wax ana man kisbatu fulaan maay fenu diw laxanahu llaahu yàlla na ko yàlla rëbb fal yelaan muy rëbb almaliku buur ba subhaanahu tudd naa sellam min sama foofee ma kulli ma rek ànd ak malaaka yëpp yàlla di ko rëbb malaaka yi di ko rëbb fen wi day dem ba ci aras nee na mu taxaw ni man maay fenu diw ki defee yàlla di ko rëbb malaaka yi di ko rëbb watatu muy bind nag al amlaaku malaaka yi addal ayni li mu 70 fois li mu juróom-ñaar fukk la ñuy bind xatti atan ci ay ñaawteef xale yi ci moom duna may tuur ak nar fen wu nekk ñu bind ko juróom-ñaar fukki fen kullu xati atin bépp ñaawteef ci fen woowa nag bi qadril jabal day toll ni montagne ba fii Uhud ca Uhud day toll ni montagne Uhud ba Uhud dafa rëy lool xakaahu nettali na ko nag cheikhuna suñu sëriñ ba alwali kay kilifa ga kon suñu Tuubaa waxi borom lax dari lay nettali foofu lakinnahu waaye moom nag li xamsatil aqsaami am na juróomi xaaj moom fen xasamahoo la ko xaaj na ko li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj baxdu dawil ahkaami lenn ci borom atteya xaaj nañ fen juróomi xaaj fa qaala mu wax jaami'an di aji booy la hoo ñeel fi adadin ci ab lim sittati abyaatin juróom benn bayit bi nes bi jayyidin ci aw way wu rafet juróom benn ay abyaat lañ nettali ci fen juróom benn bayit la way juróomi fen yi am li xamsatil aqsaami qasamul kadib fa minhu mandubun wa minhu ma yajib nee na juróomi xaaj lañ xaaj fen am na fen woo xam te ni fen wuñ sopp la am fen woo xam ne fen wu war la nee na mandubuhu lil harbi wal irhaabi li kaafirin yuxdiu bil kazaabi nee na biñ sopp fen wiñ sopp mooy fen ci xare yéefar yi ñëw laaj lañ la julli nuñ toll nga ne ko ñett lañ fekk téeméer lañ nga fen ngir rek bëgg lislaam gañe nee na fen woo dagan na ngir tiisal yéefar bi nga xam ne dafa weddi yàlla li kaafirin ñeel ab yéefar yuxdiu boo xam day war bil kazaabi ca fen ya ca fenkat ba waajibuhu fen wi war nag nee na li fakki maalil muslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi dami nee na fen wi war nag moom mooy ci misaal fen ngir aar alal jullit bu ñu naroon a jël nit ki ñëw bëgg a agressé nit ni la ndax diw ma këram nga fen ni ko nekku fa wala nga ne ko diw dafa yor ngànnaay loolu nee na ngir sàmm alal jullit bi nee na loolu dara nekku ci fen woowu nit ki noonu tamit ngir sàmm sa alali bopp yow men dara nekku ci wala boog sàmm sa deret mu baaxu xoo nee fen wi dagan nag moom kon wax na la ñu sopp wax la li nga xam te ne dafa war wi dagan nag lay wax nee na yaa saax yow sama àndandoo lil islaahi ngir jéwénal baynal wara diggante mbindeef yi maa fii la nga xam ci moom maa la nga xam fii nekk na ci diggante mbindeef yi min junaaxin ci ay bakkaar ñaar ñu xuloo woon nga dem ca morom ja ni ko ah yow de diw moo ne li may wax ci yow ni mu baaxee fekk diw wax du ci moom dara sax waaye dangaa fen ngir bëgg rek moom mu ànd ak diw nga ñëw ni ko ah sëñ bi de yow wax dëgg yàlla Moustapha moom li muy wax ci yow lu baax rek lay wax ci yow dem ci jiili ni ko jiili de yow Moustapha de yow jiili moom pourtant lu baax rek lay wax ci yow ba ñoom ñaari ñu juboo nee fen woowu neen dañ ko sopp dafa dagan nee na makruuhu fen wi ñu sim nag li zawjati ñeel soxna tatiiban ngir di ko laabal di ko yéwénal di ko laabal wala ngay dalal xelam li nafsiha ñeel xelam wala ibnihi wala doomam tahbiban ngir ak soppeel di fen sa soxna ngir bëgg rek maanaam xelam dal ak di fen sa doom ngir wan ko ni ko dama laa bëgg ci misaal nga ni sa doom nga di sa jabar man daal naan wutal oto wala su ma amoon avion sax dinaa la ko may
naa la wutal avion ngir bëgg rek ma xam ne bëgg na leneen fen woowu nag neen dañ koo sib li war na koo sori boppam niki noonu tamit sa doom nga bëgg ko ni ko dinaa la yóbbu màkka wala dinaa def nangam nee fen woowu tamit neen dañ koo sib xaraamu xoo nee ne fen wi araam nag xawal la si mooy ba nga xam ne xayri ma manfaatin fenuñ ko ngir benn njëriñ fen wi araam moom mooy fen woo xam te ni fenuñ ko ngir dara ngir benn njëriñ chariyatin boo xam njëriñu chariya la maanaam bokkut ak fen yi weesu woon daal nee na fen yi weesu woon moom ñeent yooyu nee na bu ci dul moom rek nga xam ne amul benn njëriñ ci diine nee na fen wu araam la xad on li ma xameef na ko nee na waqaala nag wax na xawmun aw nit kulluhoo fen yëpp na xabihun lu bon la waxuwa nag moom wax jooju noonu fi mazhabinaa ci suñu ngir ñun Ahmadou Bamba as saxiixu mooy li wér kon Sëñ Tuubaa ci li mu ànd moom mooy fen yooyu yëpp àndu ci moom luy fen da ko bañ moom fen moom nee na mënut a baax am na sax mel na mag moo xam te ni dafa mos a ñëw ci moom di bindantu ci suuf Sëñ Tuubaa ni ko foo baaxul boo mënut a ñàkk bind del bind alkazibu xaraam alxibatu xaraam annamimatu xaraam del bind fen dafa araam jëw dafa araam rambaaj dafa araam nga xam ne dafa fonkoon waxtoom ba nga xam ne bëggul kenn di fooy waxtu kon Sëñ Tuubaa ngir mashabam mooy ngiram mooy fen moom yooyu yëpp ci yem fen soxnaak fen ci xareek yooyu yëpp fen moom ci boppam rek la bañ moom nee na fen moom amut aman namimatu ndaal rambaaj nag mooy lan la daaman baxasaa ci ka nga xam ne gëstu na xam-xam fa naqalu ko mooy tuxal sak alxadisa wax ja am man ci ka nga xam ne xadisa waxtaan na nit ay nit waxtaan ba pare nga dem yóbbu wax ja ngir jublu ci ak yàq moo tax mu ni bi jihatil ifsaadi ngir jublu ci ak yàq nag ci wax ji wax yee moom nag aqbahu moo gën a bon min xiibatin ci jëw kamaa na nga xamante ne nii sarraxoo nettali nañ ko wala leeral nañ ko asiyooxu sëriñ sa nee rambaaj moo gën a bon jëw musiba la ndax yonente bi nee na bàkkaari riba yu bari la bi ci gën a rëy bi ci gën a tuuti mooy nit ki di sëy ak ndeyam bi ci gën a rëy nag mooy nit ki di jëw kon jëw bon na waaye teewul ne rambaaj moo gën a bon jëw mi ngi tolloo ak lekk nit muy dund lekk meddum nit mooy jëw tolloo ba pare rambaaj ko gën a bon kon yàlla ñu ci yàlla musal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ci xadis mu ni ñaar ñoo ñu doon bëggal mu ne kenn ki rambaajkat loolu moo tax ñu koy duma ci bàmmeelam keneen ki nag daa def bu sawee ba pare du wisu du laabu mu ni li kaw ni xaa ngir ak nekkam moom rambaaj tu sabbi bu di waral al adawata ak noonoo wal buxda ak mbañeel bayna naas di diggante nit ñi wa shaqawata ak texee di li muy yàq ci société bi moo bari moo tax moom rambaaj ndax boo seetloo jëw moom lortaangeem ci deru nit ki rek la yam waaye rambaaj nag moom day yàq lépp moom société bépp rambaaj mën naa indi guerre tey suba ngoon mën na ci indi guerre ci àddina bi yii xew yëpp rambaaj ko waral wax yi moom nag la asiyaax fa sëriñ sa summun tookee la taqtulu boo xam day rey tiryaaquhaa taqtulu tiryaaquha al arada anha fanqilu ne tooke boobu nag maanaam tooke boobu tooke la bon boo xam te ni dangaram day rey day rey dere nit ñi day rey dere nit ñi moo tax na ngeen ci xel du ko moytu mu ni wal ujbu naw jëf nag tamit ci la bokk mu ko la war na koo moytu wal xiibatu ak jëw wal buxdu ak mbañeel alxasad ak kiñaan aydan ba tey wasumaatun ak sàkku dégg foo toll rek di bëgg di dégg nit ñi di wax dara xam boo dugg ci kër sax ngay yor ngir bëgg leen a dégg ba xam lu ñuy wax mais yooyu yëpp naxaa tere na an xaa ci moom as-samadu aji bu kañuy jublu ci faj aji muy yàlla mais yàlla tere na yooyu yëpp xaqiqatul oj bi dëgg-dëgg naw jëf nag muy kaaw bi dammil ayni ca ayin guñ dàmmaga wa bi sukkoonil jiimi ak sukkoon guñ mas-mas kam néeg duna may ni ci lu ak aw nar maylul mooy jeng ila nafsin jëm ci sa bopp ma stiansami ak màggalu laxaa ñeel sa bakkan boobu li nisyaani ka ngir fàtte dal anaami borom bindeef ya naw jëf mooy ngay màggal sa bopp foo toll ay li may julli ay li may woor ay li may def nangam ay li may bëree xam-xam ne loolu lépp naw jëf la bokk tuutil nit ñi fàtte yàlla réyal sa bopp dawaa uxoo fajam nag moom naw jëf ilmu ko mooy nga xam ni anna al amala naka jëf li maalikin am ñeel yàlla rek ko moom loo mën di jëf tamit xamal ni yàlla tax nga koy def nee ni ngay faje naw jëf mooy xamal ni booy jëf nit ñi mënuñ la caa fay yàlla rek la ci mën a fay moo tax kon def ko ngir yàlla jalla moom mag na yàlla waxalaate kawe na wa annahu naka lépp luy mbir tamit ma zilta dañoo daa taqsiir di boroomu gàttañlu fii ci jëf joojee waram te ji te dikkoo nag bi ka naqiir lu toll ni naqiir lu toll ni maam lu toll ni ñam woow ñam soosu nekk tàndarma naqiir googu na nga xam ne defaloo ko yàlla ci lu baax maanaam ndax la yàlla defal yow ci lu la yàlla fay la yàlla may yow ak li mu la defal ci ay xéewal mënoo def lu toll ni naqiir ci dab ko moom yàlla kon lu sa jëf rëy rëy kon xeeb ko te xam ne yow yàlla moom jëf ji te moom mënoo koo defal lu fees bëtam
dala yërëm rek jéggal la ci yërmandeem waaye su la toppee rek nga am jafe-jafe fii jan bi moo tax mu ci wetu la nga xam te ne alayka war na la min xaqil jalil ci aq yàlla ji walam taji dikkoon ak bi zaratin ci zarra wala fatilin déet fatil tamit yooyu yëpp ci tàndarma lay nekk muy tuuti yooyu nekk tàndarma nee na da nga xam ne yooyu jëfoo ci jenn jëf joo xam te nii mooy tax yàlla fay la ko muy ñam su boo ubbee tàndarma lu weex loolu ci nekk lu tuuti loolu oyof gi mu oyof loolu la bëgg a wax ni yow defaloo yàlla lu toll noonu ba tax ngay naw say jëf wa anna man naka ka nga xam te nag ala siwallaahi ci lu kurul yàlla ihtamal la sukkandiku anhu te moom anhu walis yàlla te xallaa wéet na wa tawaa tem alku yow ma naka bisub tiitaange ba Sëñ Tuubaa wax na fii lu am solo nee na ku wéeru ci kurul yàlla xamal ni yowmal xiyaam alku nga ca torox nga loolu leeral nañ dégage na responsabilité am de Sëñ Tuubaa dégage na responsabilité am indi na xam-xam nañ ko jëfe wéeru ci yàlla delluwaat ci yàlla nee na képp koo xam ne wéeru nga ci kurul yàlla yowmal xiyaam yàlla dana la bàyyi te neen da nga torox muy nag wa annahu naka lépp luy mbir tamit yumkinu dana mën a nekk an yuqbalaa ñu nangu ko li kasratil ilal yumkinu dana mën a nekk an laa yuqbalaa defu ko nangu li kasratil ilal ngir bëri ay genniku fii ci moom fanqilaa xellul nee nag da nga xam ni liy faj sa kaawteef ba tey nga xam ni nag maanaam lépp loo def ci lu baax mënees na ko bañ a nangu ngir genniku yi ngay genniku ngir ay yilla yu bari maanaam mooy comme xadis boobu ñu doon wax rek bi waa ji waxee ni wallahi lan yaxfirallaahu li fulaan wallahi yàlla du jégal diw yàlla mer daal ni yonente bi nee ko lu mu mës a def yàq naa ko te diw moom muy wax sa jégal naa ko far te diw moom doon mooy yàlla nee na kon genniku yooyu ngay def rek mën naa tax yàlla bañ a jëf say mbir moo tax am na benn xadis bi wax ni nit ki dana wax benn wax joo xam te ni yàlla mer na ci seetluwut sax moom yàlla mer na ci wax ji tax yàlla lu waa ji mës a def ci lu baax rek mu ma bu ko yàq ko kon nit ki faaw mu bàyyi xel loolu ngir mën a àgg fa mu jëm moo tax mu wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatun xaqira bëri na jaamu yàlla gu baree bari ak genn ku gu xeebu moo ko yàq maanaam di jaamu yàlla yàgg rek xaw a naw sa bopp rek la nga jaamu woon yàlla yëpp yàqu moo tax mu ne laa yambaxi lil abdi da'wa azama qurabihi li rabbihi zi ni'ama nee na tamit warut ci ab jaam war naa moytu laa yambaxi du yell lil abdi ñeel jaam bi da'wa azama di woote ak màgg-màgglu fa toll rek di wane yow yaa gën a rëy yaa gën a màgg nee na da'wa azama qurabihi maam weesu woote màggu ak jaamu ay jaamu yàlla moom jaam bi nee na loolu war na ko moytu bu baax a baax fu mu toll jàpp ni moom ay jaamu yàllaam wala ak jige yàllaam li rabbi ñeel borom zi ni'ma borom xéewal yi da'wa azamati qurabihi li rabbihi di may moo gën a jige borom tabaraka wa taala borom xéewal yooye mais nit ki kon fu mu toll war nay tiit ci boppam waaye warutul jàpp ni moom moo gën a jige yàlla mukk bu ko jàppee rek xamal na xam ne mi ngi naw jëf te bu ñëwee jëf rek na xam ne lépp lu mu sa def yàqu na kon nit ki faaw mu bàyyi xel loolu su ko defee ci darsi bi ñëw incha allah ci lañu dugg nag mu xam ne lan mooy jëw nag bu boobaa xam naa kon ñu ngi jeexal foofu ci leçon ñaareel bi incha allah buñ ñëwaatee gën a leeralaat wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin